salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy setaan ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla te di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla. ñu ngi gërëm ñëpp ci topp gi, ñu ngi gërëm ñëpp ci abonnement yi, ñu ngi gërëm ñëpp ci commentaire yi. ñu ngi leen di ñaanit ngeen yokk di commentaire pour ñu mën a xam seen yitte fu mu toll ci yenn mbir yi. li ci desit ngeen di partager vidéo yi di ko bokk ak seeni mbokk. ñaar mu ngi ci, dina def développement chaîne bi ngir nit ñi koy mën a jariñoo gën a bari, dinañu gën a jariñ ñun itam ñi ci jéem a yëngu. bi ci des mooy dina yokk sawarte pour ñu sawar di dugal yenn mbir yi di ko partager ak doomi aadama yi. képp koo xam ne tamit am nga aajo ci lenn loo xamante ni xëy na mënoo tegtal yiñ lay jox mënoo ko defal sa bopp, bu la neexee mën nga jokkoo ak ñun. bi ci desit mooy sawar leen lool ci di aar seen bopp ak di ñaanlu, ndax jamono tëddee na noo xamante ni daal ku bëre wutit dinañ bëre daal sa kaw. di nga gis bâtiment bu war a taxaw benn nen rek gàllankoor ko. léeg-léeg di nga gis tukki bu war a taxaw nit ki dem benn sondeel wala benn juróomi dërëm tax loolu du am. kon bàyyi leen ci xel. tey nag ñu indiloon leen faayda boo xamante ni ci wàllu faj la jëm. biir buy metti moo ko tax a jóg, muy biiru góor muy biiru jigéen. am na góor ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy am jafe-jafe biir buy metti, da leen di daaneel di leen daaneel, te bu leen daaneelee dañ leen di yërëm. bu leen daaneelee dañ leen di yërëm ndax góor ni jigéen mën a supporter biir buy metti fekk ci góor sax. képp koo xamante ni loolu sa jàngoro la, bu la dalatee wala sax laataa mu lay dal jiitoo ko lii: la labas fil batni ila yawmil yub'asuna, moom ngay bind ci nii ñu ko bindee. juróom-ñetti yoon lañ koy bind, waaye nii ñu ko bindee nii dañ koy bind safaane ko. du nga koy bind nag ci biir xaatim bi ñu bind muy miim ak waaw. biiru doomu aadama daanaka nii la tëddee. kon lii ngay bind def ko saafara, naan ko, ci kàttanu yàlla biir bi sedd. bu fekkee nag da nga ko bëgg a def traitement pour tàqalikoo biir buy metti ci góor, bind ko saxal ko di ko naan ba yëg ci tawféex. wala jamono rek nga bind naan ko ba mu jeex, bu jeexee nga bindaat naan ko ba mu jeex. bu soobee yàlla, yàlla dina def nga tàqalikoo ak biir buy metti. bu dee jigéen ñu ci bari seen biir buy metti c'est naturel, waaye lii dina wàññi douleur bi, dina ko wàññi te dina dalal biir buy metti bi ci dalin boo xamante ni daal dina la xaw a noppal. kon képp koo xamante ni sa biir day metti, mën nga jëfandikoo lii. di ngeen ci gis nag léeg-léeg yoon yu wuute, ndax biir buy metti lu ci bari boroom xam-xam yi buñ ci indi ay tegtal wala luñ ci mën a def, la labas fil batni ila yawmin yub'asuna dina ci ñëw. kon loolu lañ leen indi loon, ñu jéem a rek wax ko ci tubaab xëy na pour mu bañ a nekk ñaari vidéo. Bonjour à tout le monde. Ceci est pour soigner les maux de ventre, que ça soit un ventre d'homme ou de femme. Ça soigne efficacement
Et ça traite aussi les maux de ventre pour en séparer. Ce qu'il faut faire, c'est écrire ce que vous voyez là, le Khawatim avec la labas fil batni ila yawmil yub'athuna. La labas fil batni ila yawmil yub'athuna est répétée 8 fois, mais vous l'écrivez comme ça en sens opposé. Vous écrivez d'abord les traits en labyrinthe comme ça commence par un mime et ça se termine par un waouh qui veut dire mou ou maou, ça veut dire de l'eau. Donc vous l'écrivez en nasi et vous recueillez l'eau bénite et vous en buvez. Si c'est pour le traitement, il faut le faire fréquemment, Inch'Allah. Vous allez vous débarrasser de vos maux de ventre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.